asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ci tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar yàlla na nga nu jéggal sunu ëppal ci sunuy mbir yàlla na nga nu saxalal sunuy ndëggu yàlla na nga nu dimbali ci nit ñi di way weddi rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bég leen te ngeen bégal ñi nekk seen ginnaaw ne képp ku seede ne amul benn buur bu dul yàlla te muy dëgg ci moom dina tàbbi àjjana xaddis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allah saadiqan biha daxalal janna. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h12 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 18h51 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn gee 20h02 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaari simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin